am na rakkam yoo xam ne yëg seeguñu nekk fi mel ne sëñ Xaadim Thioune waaye nag ginnaaw sëñ Xaadim rakkam yëpp a ngi fi ne jëwriñ yu mag yi am na ñoo xam ne gisagu leen da leen a waxoon nag bu may dem ci tànt bi yëgal leen ko waaye jëwriñ ñee tàmbali nañoo ñëw ne kon mel na ni ñi ngi ñëw Mbàkke aala ko jàpp ndax nag li la gane si ne boo moytuwul rek jaxasoo bu sëñ Tuubaa ñëwee maam Cheikh Rafal ñëw ne day mat sax ne loolu ku mu doy mais xaw ma lu lay doy ne kon moom la ma bëggoon am naa ko ak taalibe rek ka ma ñor sëñ Tuubaa rek laa bëgg ne sunu waajur ki waral bis bii dajeem ba ak Serigne Saliou ma sa maam yow mii toog neewoon na bis bii moo jur bisi cant yëpp ci moom ndax mooy bis bi nga xam ne ci la ko Serigne Touba jël si boppam bis boobu ci la doon am murit ndax moom day ni su cosaan la woon fii Malicounda la kër Sambala fi la gane àdduna loolu taxoon mu bëgg ko bàyyi kuli cuun moo Sambala ba ñoo doon ànd mu ànd ak magam dem ca tool ba di liggéeyal bàyyam di waajal ab tool muy wax ci cooroon ñu ne ci liggéey sëñ Saliou romb leen keroog la lépp sosu keroog la dogal la mu dogal ci jëmmi Cheikh Béthio jëm ànd ak moom dundam jëm mu jox ko moom damay judd fekk saa baay di ànd ak sëñ Saliou lu ci bari lu ñuy si digganteem ak sëñ Saliou déema li lépp fekke naa ko rek waaye la jëpp nag fekke naa ko booba daara soow yi rek la amoon fu ci mel ne got xabaar wala njàppandal wala lagat daara yooyu mooy daara yi ko gën lañ ko gënoon a xame booba xel kon xewagul ne booba yëggagul ci loolu kon yàgg na te musu koo gis mu wax leneen lu dul sëñ Saliou kon bu ñu amee tawfeex joojo nga yar nu ca ba nu gimmi mu suppi jataay njaamam googu nga xam ne la wax fu ne ci diggante ak sëriñ njaam googee ca la ñu fas yéene tëkk ca la ñuy ne ba kere ñu koy fekk yàlla na yéex kon Mbàkke day jël si rek ci yow boo gisee mu wax loolu lépp mbir mi daa am fu mu doore am lu ko waral la ko waral nag moom la doon jin waaye la ko dëgëral ci waxtu wi ñu toll ci dëkk bii nu ne day Serigne Saliou bu dee Serigne Saliou rek mooy Serigne Cheikh ci man xàmmeewuma leen ndax moom day fa Serigne Saliou tegoon tànkam nun te Serigne Saliou lañu yaroo mais boo miinee Serigne Saliou xam Serigne Saliou yàgg ak Serigne Saliou dara mënatu laa jaaxal waaye Sëñ Tuubaa dimbali nañu ba lañ daa xew ci Serigne Saliou loolu képp lañu gis ci Serigne Cheikh moo tax ñu mën a waat di Serigne Saliou lañu sën lu ñuy def ci Serigne Saliou lañ koy jëkke te moom de la ko Serigne Saliou digaloon mu ne ca ci liggéey Serigne Touba te loolu képp la ne
bu yëf yi yëngoo ba toll fii Serigne Cheikh bu ma bàyyi woon sama bopp kon dara du ko jàpp kon mbooloo bi daa ñu jaaxle waaye da koo delloowaat buum ca booy ba mooy liggéeyal Serigne Touba rek noonee ko sëñ Béthio àndee woon ak Serigne Cheikh gisuñu leen loo xam ne Serigne bi dañ ñu ko def loo mu génn liggéeyal Serigne Touba kon sa teewaay bii Mbakke ñor na ko lool bari na lu mun ci moom ci njaboot gi li may wax nag njaboot gaa ngi toog rakkam yi góor jigéen ñoom ñëpp ñu ngi toog kon ñu ngi yeesuluwaat yeesalaat ndimbal gi loolee mooy dox ba tey mooy dox fan ki fi woon moo fi woon jëm moo fi ne tey ba tey moo fi ne moo liggéey du fi jóg mukk ne kon maa ngi lay sant bu baax a baax Mbakke di ñaan nga yàgg fi ci wér boo demee ci ba nga santal ma ko maa ngi koy dig ay pooj nag moom bëgg naa bu ko jubee rek mu xam ni sant na ko te waaye suñu ma nee ko loolu xëy daal ko doos baal ba ñaxal ko mais bu loolu weesoo Khoureychi Thiam jërëjëf Thiam sëriñ bi ne bu loolu weesoo la sa dàq nag li ci dàqati mooy waa kër maam Cheikh Laay ba Fall ne sëriñam di xalifa wala ne Cheikh Béthio sangam ba xaritam ba sëriñ Béthio daa mas a bëgg sëriñam di xalifa da ko daa waxtaane rek am na weeru koor boo xam ni daa tombé ñu ne xel koor mu defar ay ndogu yóbbul ko Serigne Saliou mu def ko ci ay camion ndogu yu postéefu mu ñëw Serigne bi ni ko demal yóbbul ma ko Cheikh Béthio ca tool yi guddi googu dañoo fanaane rek yendoo rek ndax xéwale na mu toll rek léegi la ko seen Cheikh Baye Cheikh di wax boobaag léegi mu yàgg de 1977 fekk na ko ma am leen teel moom kon mi ngi sant bu baax ci ñëw boobu ci yónni boobu wuutale wu ko ak sëriñ bi kon yokkute bu rëy defal nañu loo xam ni loolu jomb la barki dem la fi sëñ moom sëñ fan la jógee loolu ba mu ko yëgee laa jël téléphone wax ko sëñ boo ni ko man kat dama fi am lu ma bett sëñ boo moom sëñ Fallu day ñëw Madinatu Salaam ba ma ko waxee mu ne ko yow nag day am na lu rëy kon day loo ca mën ak loo mënul na ko def ndax sëñ Fallu lay seet te ku ne xam na ne sëñ Fallu lay Sëriñ Tuubaa wax te nag wax ju daw yaram daanaka bi mu raccroché dafa tiit ndax xool nu ma war a def ba ne li ba yëf yaawu yoon ci mbaaxam mu teg ko ca yoon wa ba mu ñëw ñu teeru ko ba mu fiy jógee mu rotal ay kàddu yu ngërëm dellu si waat na fi tey Serigne Saliou ko xam Serigne Saliou xam ne ku ko jege la
mooy ànd ak moom guddeeg bëccëg am kàddu yu ko wax ni ko dafa am lu des lu ma fàtte bëggoon ko faa wax te waxuma ko daal ni boo demee waxal ma ko sëñ bi déy nag ko waaye damay bàyyi mu waxal ko bopp kon mi ngi sant bu baax sëñ Lamine Bara sa rakk ju baax ji bi nga ñëwee fi ko fekk moom nag sëriñ Touba daa def maam ak moom ak diggante ak cofeel gu rëy daa def sama diggante moom bu ma ñëwee ci kër ne da ngay gis sax ni mu koy toppatoo léeg-léeg wasal bi muy naan ci moom lañ jógee sax ngeen mel ci moom noo xarit te kat da koo lim moom rek loolu la mën a limee sëñ Moustapha sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadim ñoom ñëpp rek noonu la ñu mel ci moom kon mi ngi sant bu baax nuy sëñ Assane Gueye di nuy délégation sëñ Mourtala moom sëñ Fallou sangam boobu ne fu mu ko seen rek ni mu koy jëkk def mooy bokk ko rek waaw waaw moom dafa am cofeel ci moom noonu la mel seen béykat mu mel ne représenté fi parti bi représenté fi gouvernement bi ndax mel nañ sax ñoom ñi ngi ñëw xam naa dafay jiitu waaw te démb Balla Moussa Fofana ñëw Balla Moussa Fofana ñëw na démb waaw waaw ne Aliou Kébé mi ngi ñëw ak ceeb boobu waaw Khoureychi dafa wax ni dafay am ñaari ceeb dafay doom dafi taalibe moo tax muy jiitu si ba ko nit fekk ko fi waaw moom caab noonu rek la demee lu ngeen di wax bu ngeen ma ko waxee rek bu ngeen ma ko waxee rek ma wax leen Serigne Touba rek laa fi nekk nee di nuyu monsieur le maire Talla Sylla jëmm ju baax nee bi ma koy présenté léegi li ma wax moo tëj lépp mooy Talla Sylla c'est-à-dire mooy dox kees na Touba kon maa ngi koy nuyu di ko sant ci teewaayam mi ngi nuyu Serigne Balla Jaxate ànd ak mbokkam xaritam Abdoulaye Fall mais mu Jibril Njoogu Fall ca Ndande mu ngi noonu moom la ci doon teg di ko nuyu di ko wax ni ko ñëwoon bi neex na lool nuyu xarit yi kii ñëw na Cheikh Abdou Mbacké la tudd di sëtu sëñ Fall ak sëñ Mën Numbe sëñ Mënu Xabaar jur baayam waaw ni may leen nekk ne sëriñam waaye di xaritam moom sant na rek Lamine Kébé it noonu la def jëm Aliou Kébé dem bi ma àndee ministre bi béykat da ko ni fii rek laa sëñ As Mbacké bu Pire moom itam mi ngi nii toog di wane ne sëriñ bi daa am ay taalibe fu ne ba masaan na ñëw Pire sëñ As Mbacké mii moo koy dawal di wane leen di lépp boobaag léegi xewlewuñu dara mu wuute ko kon moom it maa ngi koy sant waaw gaañaa ngi yegg si te sëñ bee borom kër gi ñëpp ñu ngi de waaye Ndiaye sama doom ji maa ngi lay gërëm sëñ Mbacké Ndiaye sa baay moo ma la dégg ne la foo séenee ci Ablaye moo ne leen moom jox ko teraanga yàgg ci sëñ Mbacké Ndiaye sa baay sëñ Mbacké Madina lañ ko tuddee sëñ Mbacké Madina Cheikh Moussa Serigne Touba jërëjëf Ndiaye